asalaamaaleykum sama waa team sama Adja Traiteur maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen remercier ci seen présence à chaque fois ci sama chaîne di wax bienvenue aux nouveaux abonnés di leen laaj naka weeru koor bi j'espère que ça se passe très bien di nuyu suñu ay partenaires sponsors officiels groupe agroalimentaire Seifa ñu ànd ak ñoom tey ci seen produit bi di poudre bissap donc tey dañuy defar benn cocktail de fruits dessert la mu nekk lu neex. Pour réaliser ko on aura besoin de 3 bananes, de 2 mangues yu ñor xomb, ñaari mandarine day jox goût suñu cocktail ak benn melon. Gis ngeen moo nekk nii 100 g de sucre pour relever goût sucre bi ñi nga xamante ni ils sont pas trop amateurs wala diabétiques yi mën ngeen bañ a def sucre. Benn pot Gloria, essence vanille pour parfumer suñu cocktail ak enfin suñu cannelle. Day neexal suñu aussi cocktail ku ko amul c'est pas obligatoire c'est juste un choix ak fleur d'oranger donc suñuy ingrédients mi ngi nii ñu jàll ci suñu daggate ay fruits banane bi lañ njëkk daggate gis ngeen moo nekk nii bi ñu paree daggate nañ mangue bi aussi moo nekk nii ay dagg yu yam rek parce que suñu hachoir dina ko wal après mandarine bi ñu daggate ko aussi dañ ko xolli xar ko enfin suñu ay melon ñu daggate ko donc la melon bi lañ njëkk a def fii tey bu ngeen gisee utiliser ma sama mixeur sama hachoir laa utiliser pour ñi nga xamante ni amuñu mixeur hachoir kese lañ am c'est bien possible ngeen réaliser recette bi ak seen hachoir moo tax tey ma def exprès utiliser ko li ci xaw a nekk inconvénient juste mooy que moo gën a ndaw donc sooy defar recette bi da ngay def après nga xaaj ko wal moitié bi ba mu mokk après nga ñëw jël beneen moitié bi daal di ciy ñëw def loolu kese la mais sinon mën na ko réaliser donc là ñu daal di jël suñu melon def ci suñu biir hachoir ak suñu mangue gis ngeen biñ ko defee presque fees na donc dañuy daal di tëj wal ñaari ba gagné tuuti place ñu ñëw jël suñu moteur daal di teg daal di taal mu haché ñu suñu ay fruits gis ngeen. ma téye caméra bi pour mu gën a leer bu doon mixeur bi nga xamante ni ça prend jusqu'à 1,5 litre dina mën a jël kii bi yëpp dessert bi yëpp mais là on sera obligé après dañ koy xaaj ñaar daal di wal moitié bi gis ngeen commencé na ko wal des na mokk mais bon c'était juste pour gagner de la place léegi nag dañuy ñëw jël suñu ay banane daal di koy ñëw rajouter ci suñu mélange ñoo sotti ci banane bi boo demee ba rendre compte ne mi ngi fees parce que moom suy wal facilement dafay tuuru bu dee liquide la nga ubbi wàññi après soo paree nga mélanger yëpp ci sa bocal mandarine bi aussi ñoo na dugg ci suñu match ñu daal di ñoo def suñu sucre bi nag 100 g laa def parce que fruits yi ma utiliser yëpp c'est des fruits yoo xamante ni seen sucre dafa yam rek donc c'était juste pour relever goût bi bañ a lawet ñi nga xamante ni soppuñ sucre mën nañ bañ a def sucre wala ñu def lu yam fleur d'oranger lu tolloog ñaari couvert après ñu daal di ñëw jël suñu essence vanille aussi def ci lu tolloog ñaari couvert pour goût bi génn carrément daal di ñëw def ci tuuti cannelle waaw daal di ñëw nag tëjaat suñu hachoir daal di eggali suñu ay mixage teg suñu moteur daal di wal ba mu normal gis ngeen fii dafa bëri woon wàññiwaat naa bi ma walee ba pare dama wàññi soog a ñëw def ci Gloria bi donc mu nekk benn dessert boo xamante ni c'est riche en vitamines parce qu'on a mélangé quatre fruits neex na dina tax doo fi nekk di daggatee di toog di kii c'est vite fait nga def sa tasse après jëm sa pipette naan en même temps tu as consommé beaucoup de fruits et beaucoup de vitamines donc ma koy conseiller ñi nga xamante ni bëgg nañ fruits te des fois di changer aussi te mun nga def sa cocktail bu subaa nga def sa mousse gannaaw suba nga def sa brochette mun nga def lu la neex comme ça dina la permettre ngay consommer sa ay fruits te doo sonn gis ngeen wàññiwaatoon naa ko dama ko xaaj après def xaaj bi ba mu mokk su ma paree damay sotti bi ci sama bocal jël beneen moitié bi daal di sotti après mélanger yëpp parce que hachoir bi du hachoir bu mag laa gis ngeen waral na ma ko ba mu mokk
J'ai pas mis aujourd'hui beaucoup de lait nag parce que dama bëgg goût fruit génn di leen wax ne bu leen fàtte abonné wu su ngeen seetaanee vidéo ba pare ngeen bës ci suuf s'abonner après ngeen activer cloche bi nekk à côté dina leen permettre à chaque fois su ma dugalee sama vidéo ngeen jot notification bi à la seconde qui suit. di remercier les nouveaux abonnés la famille s'agrandit jaa ngeen jëf bi ñu paree gis ngeen suñu cocktail mi ngi nii c'est très délicieux riche en vitamines neexa naan ci tàngaay bi ak ci weeru koor bi tey nag damay indi benn vidéo astuce waaw da ci du ci mënti ñàkk ànd ci ak suñu sponsor officiel le groupe agroalimentaire Seifa seen numéro moo nekk noonu ak seen produit bi di bissap en poudre bi mu nekk benn produit bu neex a defar bu neex a utiliser 250 grammes le sachet bi di def pour 10 à 12 litres di jar 1500 di leen wax ni que disponible na partout au Sénégal 78 600 0010 mooy seen numéro tey nag indi woon naa leen bi nga xamante ni dama ko seggoon sans ndox bu tàng tey nag damay indil façon bi nga xamante ni dama boole naanaa bi ak bisaab bi baxal ko donc gis ngeen moom laa baxal nii jël sama siwo def ci sucre bi ma paree mu jël sama seggukaay daal di ciy teg defar bu gaaw en moins de 10 minutes nga defar sa jus lii Seifa rek moo ñu ko mënal ñu leen di remercier lu bari gis ngeen suñu bisaab ak suñu naanaa baax na dangay ñëw rek jël rek sotti ci sa seggukaay bi malikaan la tëjoon nañ suñu kubéer gis ngeen segg na ko ba mu set benn yoon ngay segg tey nag dama def comme parfum fleur d'oranger ak essence corossol neex na trop ci bisaab bu xonk donc en plus des feuilles de menthe j'ai rajouté de l'essence de corossol mu jox ko benn goût bu neex donc je vais vous demander de l'essayer et je sais que di ngeen ko bëgg j'avais trouvé que ndox bi ma defoon dafa bëri dafa tuuti dafa concentré donc ma rajouté ci ndox j'ai mis 1/3 du sachet donc je me suis retrouvée après avec 4 litres de jus et même 4,50 en fait 4,50 seen produit dafa sakkan trop sax boo seggee benn yoon gis nga dafay set wecc du jar segg ñaari yoon en moins de 10 minutes nga réaliser ce jus vite fait bien fait indi woon naa leen recette bi nga xamante ni dama ko xóoyloon sans ndox bu tàng tey ma indi leen recette bi nga xamante ni dama ko boole menthe bi ak bisaab bi baxal rek daal di segg jiitaloon naa sama suukar donc tax na mu gaaw a seey suñu jus ngi nii c'est très délicieux ñuy remercier encore une fois suñu partenaire officiel groupe agroalimentaire Seifa seen ay contact mi ngi nii ils sont au niveau de Instagram Facebook TikTok seen contact mi ngi noonu sama Adja traiteur mi ngi leen di gërëm di leen jaajëfal tey nag sama recette maa ngi ko yàkkal groupe agroalimentaire bu Seifa yépp di leen wax jaa ngeen jëf à bientôt